al message sax xanaa gisoo ko. ñëwul de kon. waaye naa la de. ñëwul de. mu tax dégg keroog yaa ngi may naan ay kii ak yooyu mais déggaatuma la maa ngi def noonu après di ma bippé comme ça wala message. amagoo sama jot kañ ngay am sama jot. non dama guddee ñëw ko kon xam nga yow sa toujours am naa sa jot. nam naa la de li ma wax ak yow dafa def sama xel ba léegi. may na xarit lu tax nga di ko jaaxal na ma kay. looloo am na dafa def sama xel instant bi maa ngi nii ràcc man kese maa fi ne tëdd. dafa def sama xel trop. foofu daal. taat ne man kese may faral. waaw sama nekk. tumb sa dara neex ma rek pour suma wëlbati ko raay sama data bi tëddaat nelaw mais ma sama xel bi dafa nekk ci yow torop ma ne xaa moom wala laaj la ba xam ñibbisi nga wala ñibbisee ko ndax déggaatuma mbay yow garay yow mi yow joo bu gudd bu neex bu rëy bi xam nga ci dara ñu nii rek baara maa la wax li instant bi ràcc ko nga ñëw ñu roof rek laa gis waaw oui ma kañ la ñuy gisee suba bu la neex wax du neex ju rëy ji ma wax ak yow keroog moo def sama bopp bi ak sama xol bi ak sama biir ci sama copparet bi ci kaw copparet bi day rey rek day naan tër xam nga genre tës yooyu waaw mel ni danga koy boxoñ ak yooyu wóor na yàlla bi lay doy waxi jaaxaan de wóor na yàlla unun de jot dama wax ak yow keroog lu neex mu des sama bopp bi mais dama soo gisee may insister woowu ma insister yooyu xam nga damay bañ empêcher la nga nekk sa jabar moo tax ma comprendre moo tax ma defal la rap merci de me rappeler affaire yi. oui suba doo jël sa temps wala gannaaw suba wala gannaaw waat suba waaye man nu mu gën a gaawee ñu def ko mu neex moo may dàq.